nee na biddiw yi du am bëccëg ak guddaam mooy lii mu ni sababi kullu nasabi mooy sababu képp askan wala xeet sallallahu alayhi wa sallam moo ko waral muy ñaanati wasalliman ya samadi ala nabi muhammadi wa alihi wal hummadi wa kulli si tarasubi mu ni sunu borom yàlla nga julli yow ku ñu jublu ki wala yow kilifa gi buñ ko waxee kooku yàlla la kan lay ñaanal sallallahu alayhi wa sallam di muhammad ak ñoñ ña ak xeet wi ak yàlla na nga amal bii bind sëñ Tuubaa koy ñaan kan la koy ñaan mu ne ko yaasal baqaa wal qiddam kooku buñ ko waxee yàlla la yàlla moo fi des te moo fi njëkk keneen moomul loolu yaasal baqaa yow aji des ji faawoo wal qiddam bi fi dara kenn nekk bul yaa fi ne mu ne taqabal min nii xiddami wala nga ne min nii taqabal xiddami min nii tukkooy na ci man taqabal nangul xiddami sama liggéey bi may liggéey te yàlla tax sëñ Tuubaa koy ñaan te lum ñaan lu nekk suñ borom nangul na ko ba nëbb mu ne wal turdi saa taqaddumin biha mu niiru laqal mu ne wal turdi yàlla na nga gërëm saa taqaddumi borom jiitu ga biha ci barkeem moom sallallahu alayhi wa sallam mu niiru laq bi mooy aji leeral ji ngir mi ngir buñ ko waxee mooy aw yoon wu rëy yaa mu di la wax ba tey day ji ki lay bëgg a wax rek mu ni la kooko day mooy saako xiyaarul arab bu dee ci arab gën saaka mu niirul arab nee na kooko day mooy joxe pajuk aajo yi saaka kooko day xiyaarul arab mooy ki nga xam ni mooy tànnee fi arab yi saaka kooku day mu niilul arab mooy aji joxe ji pajuk aajo saaka kooku sallallahu alayhi wa sallam moomu day sabilu talab mooy yoonu kuy sàkk lu baax tabibu ahli saqami mooy docteur bu am ragg mën ngaa ñaan te sallallahu alayhi wa sallam ragg di day sëñ Tuubaa di ñaan ni salli bu nee salli rek dañu yàlla na li ñu koy wax fi'lu mu daari ma fi'lu amri du'a yi la ndax yàlla kenn du ko forcé ni defal nangam da nga ko naan yàlla nangam moo tax mu ni salli yàlla na nga julli ala babil huda ca buntu jub ga naa il madaaka di aji sori ji ndef muuli nadaa kay ana ay ji joxe ji ay may nee na kooku mooy kan mooy lay sil ayda mooy garub noonu ya buñ ne gar mooy gaynde mooy garub noonu ya mahir rada mooy aji farji alkala nee na boobu yonent mooy babil huda wal karam nee na mooy buntu kowe ak tedd nga Sëriñ Tuubaa di ñaan wa salliman yàlla na nga julli wala yàlla na nga jàmmal alal amin te sallallahu alayhi wa sallam ba nga xam ne ca ndaw lañ ko wooye amin al amin wa tax Sëriñ Tuubaa di wax saral amini maal amini fawqal amini li la suyaay kon ñoom ñëpp amin lañ mi sara rañaan na al saral lamini maanaam sara dafa rañaan al amin kan moo rañaan muy yonant bi ma al amini kan la àndal muy jibril fawqal amini ñu ne ca kaw alburaax li les fiyaay jëm ci yàlla kon ñetti amin yooyu loolu lay firi nee na wasalliman yàlla na nga julli wala yàlla na nga jàmmal alal amin ca amin moomu saakal makin wal matin kooku mooy borom daraja ji tey ku dëgër saakal mu jiir wal xamin te kooku day mooy aji xeet léegi wal xamin te yeyoo takk wii